asalaamualeykum mbokki Sénégal mbokki àdduna ñi ngi ñëwaat comme ni ñu koy defee talaata bu nekk waxtaan nag yéen ci xew-xewu jamono yi balaa ñuy sori nag ci waxtaan wi ñu beral nuyoo sunu PDG Cheikh Ousmane Diop di ko wax mu jottalil ñu nuyoo bi équipe bu groupe Latif TV yépp fàttewuma kenn di rafetlu rek taxawaayu mbootaay bi ñuy wax ànd defar ciment di leen béggee ci taxawaay bi ci safoo bi ñi ngi ci yoon wu baax ay ndaw lañu li ma leen mën a wax ma tiire ko ci suma expérience u àdduna ak li nga xam ne def naa ko ci jamono yi nga xam ne bon maa ngi woon ci CPRS bu yéen ma leen di wax ne fiñ teg seen tànk foofu la ndax tey bu ndaw yépp organisé woon gox bu nekk ku nekk ne dañu taxaw pour defar sunu gox jël en charge question assainissement setal jël en charge yenn question yi kon tey ji lu bari ci réew mi dana mën a saafarawu ndax li John Fitzgerald Kennedy wax mu ne bul xool li la sa dëkk war a defal xoolal yow li nga war a mën a defal sa dëkk tey yéen waa doomu Simon yi foofu ngeen taxaw yal na leen yàlla gën a dëgëral ma leen di moytuloo lenn rek mooy moytu leen politique na ngeen moytu politique ndax politique bu ngeen ko dugalee ci seen groupe bi rek boo moytul mën na indi ay jafe-jafe ay xat-xat yoo xam ne mën naa wàññi doole bu baax a baax groupe bi waaw ku bëgg politique am na yeneen cadre yoo xam ne mën nga faa dem nga defi politique mais seen kuréel bii def leen ko benn cadre de développement li ko tax a jóg mooy développement Simon loolu daal il fallait que ma dolli leen ko dolli wale ko bépp mbootaay boo xam ne yaa ngi ci Sénégal di yëngatu pour sa gox dem ci kanam yal na yàlla def ba Sénégal fu waay toll gox bu nekk jeunes yi jóg pour jël en charge seeni question de développement dina am solo lool ci réew mi pour ñëw ci waxtaanu tey bii dama décidé woon pour waxtaanee wàllu njaalo tubaab di ko wax adultère góor boo xam ne bàyyi jabaram dem di foog beneen soxna wala jigéen bu bàyyi jëkkëram di fowe ak beneen góor moom laa fas yéene woon waxtaane mais bi ma diisoo ak président directeur général ñu am ay contraintes yu tënk mu ne ma Mady nañu ko bàyyi ba talaata bii di ñëw ñaar fukki fan ak juróom benn bu ànd ak dogalu yàlla man ak yow ñu seq plateau def ci waxtaan wu yaatu pendant 1 heure de temps wala 40 wala 50 minutes ça dépend ma ne ko waa baax na kon ñu defee ko noonu kon boog lii daal moo ñu tënk ba jotuñu def li nga xam ne moom la ñu waxoon mais comme li tubaab di wax rek l'homme propose Dieu dispose nit ak yéeneem yàlla ak dogalam ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax tey jii damay ñëw ci loo xam ne
yëngal na kër yu nekk, yàq na kër yu nekk. mooy lan? moo di ñuy wax jëw, sos, rambaaj, créer loo xam ne su ko ki nga koy wax déggee diggante bi yàqu walla mu indi safaan bu rëy ci biir kër gi. tey loolu dafa bari ci kër yi, dafa bari ci kër yi. muy loo xam ne boo ko seetee ba seet day wone rekk jikko yu yàqu. ndax mu jëkk ba mag ñi bu ñu gisee lu leen naqadi walla ñu gis loo xam ne yiwa dina dañ lay woo ci néeg yedd la, wax ak yow ba bu ëllëgee yow yoon woowu ñu la doon tere dootuloo ci jaar. mais tey loolu bareetul, yaa ngi ne seew tooge sa mbokku nit wax ju ñaaw ci moom. lii nag penc mu bari pour penc mi jag du yomb. ci waxtaan wi sama benn wëllëre di suma kilifa, moom nag bëggul feeñ, daf may yónnee ay audio yu bari di wax ci mbir mi. mu ne ma boo gisee jafe-jafe yu bari tey ci kër yi mooy waxtaan dafa amatul ci ay mbokk, ci ay wëllëre. te bu ëmpante amee rek réeroo am, te bu réeroo amee rek yeneen ak yeneen dugg si. mu ne bokk jot na tey jii nit ñi indiwaat waxtaan ci seen biir, ci biir kër yi. mu ne loolu dana dimbale bu baax a baax kër yi. boo gisee tey wax ju ñaaw bari ci penc mi, ci mbedd mi, ci kër yi, mooy ne benn jikko yi yàqu na, foo ko natt passé na ko. waaye li ko gën a yokk tamit mooy jot dafa bari. ñi dañ bari jot. nit su baree jot su ko yàlla dimbaliwul lool mu dugg ci waxtaanu kasaw su jotam baree rek mu dugg ci waxtaanu kasaw te waxtaanu kasaw boo ci yàggee rek mu am nu mu yàqee jikko ji. bon ñenn ñi dañ ma ne waa mais yow yaa ngi wax ne nit ñi jot dafa bari mais liggéey amul, dañu obligé génn ci mbedd yi toog di waxtaan ndax feexal suñu xol. foofu man il faut ma taxaw fa tuuti. tey jii nga xool yenn xeet yi ñëw Sénégal, mais am na xeet yoo xam ne suñ ñëwee Sénégal sa suba sa ñu am lu ñu def, am lu ñu jàpp. ñoom xeebuñu dara. loolu tamit war nañ ko seetaat. waaw war nañu xoolaat suñu taxawaay ci biir kër yi. ndax nit
soo jéemee dara rek mën a def dara mais soo jéemul dara doo mën a def dara te li tubaab wax rek il n'y a pas de sot métier il n'y a que de sots hommes mu ne amul benn liggéey bu ñàkk fayda nit ki ci boppam rek moom mooy ñàkk fayda kon boog loolu su ko nit ñi xamoon ku nekk di yëngatu ci dara nekk ci leneen loo xam ne da lay yitteel kon de yenn xeetu wax yi yenn xeetu jëfin yi dana wàññeeku bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax nga xool tey ci sunu koñ yi toogaayu mbett da ngay ñëw da ngay dugg ci benn koñ bi day fees dell ku nekk ngi toog lu nekk ñu dugg ci te toogaayu mbett nga yàgg ci ne duma wax waxu nit da ngay nax sa bopp rek boo yàggee déglu bu yàggee rek nga sànni sa kàddu te boo yàggee sànni sa kàddu bu yàggee rek nga mel ni ñoom vraiment lii daal toogaayu mbedd daal ku nekk war nga yar sa njaboot ba ñu bañ koo yeb ndax boo ko yebee rek mën naa jur ay jikko yoo xam ne du li gën du jikko yi nga xam ne moom la ñuy xool ci sang comme ni ma koy defee léegi duma jeexal waxtaan wi te indiwuma waxu ñoo xam ne dañoo wax ci lii wax ci wax ju ñaaw boo xam ne yaa ngi koy yëkkati di koy jëmale sa moroomu nit ma jël ki ñuy wax Platon di boroom xam-xam bu mag a mag ci wàllu li ñuy wax philosophie day branche boo xam ne day gëstu ci fànn yépp gëstu bu xóota ci fànn yépp Platon lan la wax mu ne la médisance est le plaisir des âmes basses mu ne li ñuy wax médisance wax ju ñaaw wax ju bon nga jëmale ko ci sa moroomu nit mu ne jëfin boobu te yow mi koy def nga ci am bànneex day wone ruu bu woyof bu àndul ak benn leer Platon di la wax ñu jëlaat beneen boroom xam-xam bu ñuy wax Montesquieu nga xam ne jàng nañu yépp te seen njàng sori tuuti xam nañ Montesquieu moom tam lii la wax il faut examiner ce que l'on peut dire de quelqu'un avant de le dire car il n'y a rien de plus injuste que la médisance moom Montesquieu mu ne balaa ngay wax na nga saytu bu baax li ngay wax ndax dara gënul ñaaw dana gërul ñaaw mu ne ndax dara gënul ñaaw dara gënul ñàkk jaar yoon wax ju ñaaw jëmale ko sa moroom lii la
kilifa gi ñuy wax Montesquieu wax. ñu ñëwaat ci keneen muy kilifa gu mag bu chinois yi naw lool ñu koy wax Bouddha. Bouddha mu ne répète pas les paroles malveillantes. La haine ne s'éteint jamais par la haine, mais seulement par l'amour. Bouddha mu ne bul génne sa làmmiñ wax ju ñaaw ndax wax ju ñaaw day jur mbañeel te mbañeel lenn rek moo ko mën a fay cofeel bu wér nga jëmale ko ci ki la noonu Bouddha lii la wax. ñu ñëw ci sangu-sangu yi Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Mohammed mu ne sallallahu alayhi wa sallam, la médisance c'est dire de ton frère ce qu'il n'aimerait pas entendre. Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nee na médisance wax ju ñaaw mooy waxal sa mbokk wala jàmbur bi loo xam ne ki nga koy waxal su ko déggee du ko neex. yonent bi lii la wax. ma tëjee Rumi bokk na ci boroom xam-xamu arab yi ñi tubaab yi occidentaux yi gën a naw ci wàllu xel ci wàllu xam-xam bu yaatu. Rumi mu ne ferme la bouche à la médisance et ouvre le cœur à la lumière. Rumi mu ne tëjal sa làmmiñ ci wax ju ñaaw te nga ubbi sa xol ci leer, c'est-à-dire nga ubbi sa xel sa xol ci jëf joo xam ne dalay yokk ci wàllu gis-gis bu rafet ci wàllu doxalin bu rafet. lii la Rumi wax. kon boog mbokk yi jërëjëfati jërëjëf ci safoo beeg faale bi. maa ngi leen di jox dig daje talaata bii di ñëw le 26 août 2026 ñu waxtaane ci fan wi ñuy wax wàllu njaalo. comme niñ koy waxee rek ñun waxtaan lañu woote. ku am xalaat bu rafet, ku am loo xam ne mën nga ñu koo wax te muy lu waxu ñi ngi leen di ubbil suñu loxo ngeen yónnee ñu seeni xalaat, seeni bataaxal, seeni gis-gis ci sujet bii nga xam ne incha allah fas yéene naa man ak Cheikh Ousmane Diop ñu am ci jotaay bu yaatoo yaatu talaata bii di ñëw. yal na yàlla defal ñëpp jàmm, yal na yàlla may ñu fekkin wu rafet talaata bii di ñëw. wassalaam.